internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. buumu njaam gi day xeex rek ko koy dog de maa la ko wax c'est la lutte libère tribune yéene kaa ne Ousmane Sonko day libéré nañu ko alhamdulilah dama ne la njiital Pastef googu sous contrôle judiciaire la ne waaye Macky Sall tamit day sous contrôle du peuple la ne bu dee Ousmane Sonko bi le waaw buur ci boppam kon da koo dégul gët Macky Sall tamit askan wi day teg nañ ko gët fi mu nekk na la de yéene kaa yi dee média gi ne waaye yow lan mooy sous contrôle judiciaire bu dee ci suñu réew mi de waaw boo déggee wàññi sag moomeel gu njëkk wàllum liberté waaw mooma ci ki nga xam ne maanaam xel daa tey ca moom bu dee da ngaa war a dem nag ça dépend ca fa nga dem da ngaa war a tàggu kon attekat bi te moom attekat boobee di buur day saay bu la soxlaa da ngaa war a dikk boo ko defulee waaw wàllum contrôle judiciaire googe la ñuy daal di kon tas te ko ne yónnee takk deer yi ñu jël si la mandat dama ne yor la yori nug na gëndiku détention provisoire wala caabi féete la ginnaaw mandat de dépôt waaye président Macky Sall ci la solo yéene kaay waaw nee na dama ne ñin ñëpp nañ leen booloo bàyyi xuloo ak mbañante gi lée di waxee dënn waaw te nañ leen moytu tam wàllum defante xeex ndaxte loolee mën naa indi kon musiba mbaa bakumba ma koy wax lii waaw président Macky Sall ci la solo yéene kaay ak Les Échos waaw nee na yéen ndaw yi yéen laay waxal comprendre naa leen de comprendre naa seeni jafe-jafe te jàpp leen ne na kopparum réew mi di xaalis bi ñuy liggéey réew mi day danañ ci indi ab jubbanti ngir yéen ndaw yi Macky jënd na grâce nag sur ça ne Macky Sall kay génnee na lu tollook ñetti téeméer ci ay milliards ñëf direct news ne Macky Sall day pataaralam nga xam ne kon moom la nekkoon génn na fa Macky wax na exclusive yéene kaay ne Macky kay dalal na xel ya sur quotidien daa jënd glace de Macky nee na noonooy la carte de l'apaisement le quotidien yéene kaay ne kaddu yi nga xam ne ne Macky Sall da koo yëkkate ak Ousmane Sonko mi le waaw seen kaddu yi day mbëkkante dëgg sax parce que Macky Sall mi ku dem daal jàmm la ràcc rek na nooy Macky jënd na glace na nooy te daal dinay xam le ne dana tontu na ko ndaw ya waaye Ousmane Sonko day daal dinay tuumaal Macky Sall mi le ne daa wor askanu yëpp la Macky Sall war haute trahison laa la wax kon Macky li ko war mooy tekki ndooma tànkam évidence yéene kaay ne ñaari discours à la nation moo am kon démb laa la wax waaye Ousmane Sonko day daa dal ci kaw Macky Sall da koo chargé Macky Sall déchargé Macky kay démb daa jënd glace le témoin yéene kaay ne mbëkkante xeex yi nga xam ne kon moom moo amoon ci réew mi lée Ousmane Sonko day na suus da koo sansal ba mu sens na suus waaye Macky Sall day daa jënd glace démb de na nooy la woote de Mbaye Dieye Faye na nooy Ousmane Sonko ne gis nga Macky Sall mi lée fukki bakkan laa lay wax nii ci ay doomu aadama day lañ wax ne ñoo ci dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Ousmane Sonko ne luy njiig Macky Sall la deret ju tuuru ji Macky Sall la li xew yëpp Macky Sall la ara day taali Macky Sall day ne moo taxit couvre-feu bi waaw léegi yóbbu naa ko minuit ba 5 heures du matin na nooy Macky Sall ci Les Échos yéene kaay ak direct news ne gis naa ay ndaw yu bare bari kon ci mbedd mi ñuy ñaxtu man comprendre naa seenu mer ndax li ngeen di dund ci boppam kon moo neexul yéene kaay gi ne waaye ministre de la justice bi lé di maître Malick Sall waaw nee na ñi nga xam ne maanaam dañ doon manifester ay mbër lañu ministre bi France 24 nee na mbër yi ci boppam ñoo nekkoon ci mbedd mi parce que mbër yi dañuy entraîner week-end bu ne dañ daan dem ci stade yi di bëre te atu yàllaa ngi nii ndax corona gi demuñu bëre léegi nag mbër yooyee ñoo génn ci mbedd mi yéene kaay Cheikh Omar Ndaw gi ne waaye maître Malick Sall moom nan la mën a waxee lii Macky Sall ci critique yéene kaay ne man de comprendre naa ndaw yi seenu njàqaleeg seenu tiis Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay waaw nee na Macky Sall fippu ko am na ba pare de nit ñi jóg nañ de te kenn mënatu leen a téye nag laa la wax waaye la révolution a déjà eu lieu nul ne peut plus l'arrêter laa la wax te 2024 la ñu koy daal di kon jekkale yéene kaay gi ne rayete nañu démb beneen xale ca Parcelles Assainies allahu akbar la ilaha illallah box boobu li ne moo taxit Ousmane Sonko day waaw lu ci tolloog juróom-ñeent ci ay poñ la wax Macky Sall ne ko di nga ko defar force nag laa la wax ñaanuñu la de da nga koy def ci nii ati ne man li man leen ñëw benn njaboot yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ci deele ni lée daal di ci lorule waaw yow Macky Sall di nga leen ndàmp nag laa la wax Macky Sall ci la solo yéene kaay ne mais ñooñu deele ak lorule danañ leen jàppale tamit ci wàllum paj yi Ousmane Sonko ne ko may ma ma yeggale laa wax ci box boobu li boobooy benn da nga leen di jàppale neex na xari jox leen ndàmpaay laa la wax faj leen tamit da ca ñaar ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo def giraawaali gurée gi la danañu def kon ab enquête xam ñan la jébal leen kon wàllum justice bi la Ousmane Sonko yamu ca dee parce que nee na danañu déposer nag ab plainte ca cour pénal international laa la wax CPI waaw ñett ñi nga xam ne maanaam dañ leen a tëj ci kaso bi la ci manifestation yi waaw nga xam ne jege nañu téeméer danañ leen génnee laa la wax et sans condition caat bu yaana maar ak ñeneen ña mujj nañ leen a bàyyi ñu ñibbi de Sonko ne may leen ma yeggali sama juróom-ñeent sàkkute fii le juróom-ñaareel ba mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy yëdu opposants yi di leen espionner di leen persécuter ñooñu tamit dañ leen a war a teg loxo laa la wax ak
nervi yi nga xam ne maanaam ñoo jaxasoon ak nit ña te ay milice su Macky Sall lañu ñu jàpp leen jébbal leen justice bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen yónni juróom-ñaareel ba mooy dañoo bëgg nag maanaam ñu organiser ay élection yu leer te de njaaxaanaay at bii ñu nekk 2021 gi la ñu organiser ci élection locale yi par force déwén 2022 ñu organiser ci élection député yi la présidentielle 2024 ñu daal di koy organiser neex naxari te ministre Antoine Diome mi la du ko organiser juróom-ñetteel ba mooy aj ay élection ci mim réew moom daal dina fiy jeex juróom-ñeenteel ba mooy Karim Wade ak Khalifa Sall mi la ñu delloo leen seen ak seenu yelleef de ay droits civiques laa la wax final gi nga xam ne moom ngeen final askan wi la dana këpp seen kaw la terreur va changer de camp vox populi ne lu jëm nag ci wàllu élection présidentielle 2024 yi day ay niiwu yi nii non du ma ne waaw du ma ne déedéet Ousmane Sonko nee na loolee amatu fi fipp ko jóg na la révolution Ousmane Sonko ci tribune yéene kaay waaw nee na bu ñu sàggan bali dal yeneen réew yi dal ñu de ñu xeex ba ca njeextal la armée mi ñëw daal di koy nangu déedéet moo tax Macky Sall bu leen dem di ko génnee ca palais ba mu ñëw leen ko 2024 ñu daal di koy jekkali rek 24 heures yéene kaay ne agenda Ousmane Sonko bi la day askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg